képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. aouzu billah bismillah inna waliyallah barakati maam Cheikh Ibrahima Fall barke si darasan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax te di leen ziare di leen màggalaat bu baax di leen joxaat warma yi ak wàccuwaay bu baax a baax a baax ñu ñëwaat suñ beneen vidéo rek Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké mi nga xam ne si ne ni ma koy waxee saa su ne rek ab xutbaam dina jar ngay sol dàlli weñ di ko doxe ba dàll ya xar ngir dem teewe ji li nga xam ne si ni moo di xutbaam ndax xutba Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké am na solo benn façon am solo goo xam ne si ne nit ku nekk rek war nga fexe ba di ko teewlu wala nga di ko teewe ji xutbaam tey nag mi nga xam ne si ne moom la def tey ci ajuma ji ñu mën cee jàppee ay kàddu yu am solo ba dem ci ba leeral ne nit ki nga xam ne si ne dafa dugg ci kër nit romb ay kuur ak i gën dem ba ci biir jël la mi jël ba pare génn bi mu génnee fekku fa li nga xam ne si ni moo di kuur yi waaye fekku fa tim li nga xam ne si ni moo di gënnee mu leer na la kon ñooñu am na ñu ko jël mu leer na la bagage yooyu am na ñu ko jël te ñooñu ndax ña nga ka taxaw di la xaar ngir boo génnee maanaam ñu mën la cee jëfandikoo wala kàddu yi dañ koy gàttal rek bu ko defee ñu dem déglu ji Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké incha allah ñu dellusiwaat rek gën ngeen ci indi ay leeral kon ñu teewlu Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké te ñi ngi ñaan nga abonné te partagé incha allah. bokki jullit yi gën a mu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla ko jéggal tom bi ñuy fàttalante gën a mun fàttale suñu bopp gën a foog suñu tànk teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigali suñu borom bi te bàyyi ay tere bu faw bis bu nu suñu borom di woo ñun ñëpp yàlla mu fekk teg foofu suñu tànk tomb bi dañu koy tënk ci bu yéeme muy aada ji nag la ko tàmbalee cay maam ba cay maamaat dañ cee tuumaal weer woo xam ni wenn la ci weeri suñu borom bu mag yi waaye daal day mel ni dafa def loo xam ne li kenn mësu ko def ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo bind bi mu bindee it yemalewu leen dafa fab lii ne lii moo gën lii moo xam ne nga tax mu wax waaye lu ñu ca war mooy jëf ku ne xam nañu nit ñi yemuñu nit ñi nag yonent yi ci gën te moo ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ba ci yonent yi seen bopp kii dana jiitu kenn waaye ci bindeef yi nga xam ne mooy nun ñii it am na ñuy jiitu ñan ña topp am na ñoo xam ne fa nga leen di gis ñu dafa dem ak dikk la ñuy fay séentu ji mooy dañoo defee ni kooka moo leen sut ba ñuy ker bu fa moom yàlla yëmale ko waaye it ci barab yi mu sàkkit moo sàkk yëpp waxin waaye barab yëpp yemuñu ndax moo ne woon Seydina Moussa faxla'na alayka innaka bil wadil muqaddas summi sa dàll yi ndax xur wii ngay jaar xur wu sell kon am na lu mu sute moroomi xuram waaye bu demee ci waxtu yi jamono ju nekk jamono di yaatu jamono yi tolloo bi am na ak gënante bu dox seen diggante gënante gi nag ci wàll gi ñuy waxe mooy sàkk nañ ca waxtu bu ñu naan ca ñaan yàlla donte waxtu bu ko ñaanee mu nangu boo ko waxoon ne ud'uuni astajib lakum fu ngeen ma ñaanee mu may leen waaye teewul mu sàkk waxtu yoo xam ne dañ waxtu yi moom te lañ ko gën a tàmm moo ne ci weer yi it weer
yi nga xam ne moo tënk ay wax tënk ay bés te mën na bañu tënk ci arab weer yooyu ni tam suñu borom moo leen dugal ne fukki weer ak yaar yi tënkam at am na ca yenti weer yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gën a dégg ñëpp njàngaleen suñu borom moo ne ku ko bëgg a xam mooy zul qaada wal hijja muharram ak rajab yenti weer yooyu am na lu ëppalee juróom-ñetti weer waaye buñ demee ci aaya ba bi koy ba ak bi ca falaa tadlimu fiihinna anfusakum yenti weer yi waxtu yi bis yi ak barab yi fa teen tooñ boppam nag mooy dañ ko rëdd aw nag rëdd bu ko jegee tooñ ma sakkantuma di ko jéggi di jàll moom sa bopp yàgg dale du ko xam ka doon luubal dugg ci ak kër romb wala ndoowa tuq ya ak kuur ya ak gënn ya ne la siin te dafa suuf mu fab la muy fab luubal la muy luubal ba génn fekk ko kuur ya mu yëglu ne moom mi ngi nii taxaw mu jël dañ dencoon ndax xamul fu ko aw yàgg di jóge daa weesu dañ ko yàgg noonu it la tere suñu borom yi def comme ne bul jéggi fii tooñ na bopp bu ko jéggee rek xamu feet ba yi xamu ci kanam da koy jégee xamu ci ginnaaw da koy ndax waa ji xam na ne kuur yi moom jëlee ñu fa seen dañ leen fa jële te ëpp na gerte kon ku nekk war na yor ëpp am na jatax waaye barab yi nga xam ne suñu borom dafa ne fonk ba ku fa jaamu yàlla ful ko ay yoon noonu la fa yéene lu dul ak jaamu yàlla ak garaabe waxuma di ko fa def ay bu ko yéenee kër am nga dugg ci dama ñu leen fii ak boo leen barab yor wàcc wayu mag tolluliwuma ko ak fenn waaye nag fépp foo xam ne fii dañ fay jaamu yàlla daal yàlla mel na day tax si barke Makka rek bokk ca loola waaye weer yi nga xam ne moom laa junj léegi muy ñeenti weer yooyu suñu borom ñene fii Sayyidina Abdullah ibn Abbas rek moom dafa wax ne falaa tadlimu fiihinna anfusakum at mépp la suñu borom jubloo wax rawatina nag yéenti weer yooyu mu ne fii minha arbaatun moom ku leen wormaal jot yool doonte niwul ku leen wormaal danga am nangam waaye dara am niwul waaye ku ca def la ne dana jot ak mayam den jël bu solo kon boobu na ca jëf lu baax bare ak yoon noonu la ca defub saxaan bare ngaañ kon yenti weer yooyu tudd na ko mooy diggu tabaski bii nga xam ne ca la nekk te ca sunuy maam ba léegi si da ngay dégg ñu naan lii ñun duñ laa ko digg tey baax nag ñu xam digg woo moom ci ay martabaam ñu am yoo xam ne kenn ci yenti weer yooyu amu ko ci wala boog fesiwu ca moom donte lii ma la dañ nekk nit moom ñooy bokk ak ci waaye daa am lu mu jagoo bu dee ngoro boo weeru koor yi jeex dañ ko naan kii nañ nekk ba digg yu jàll ñu koy am na ci ñoo xam ne dañ ca watu sax am ca ñoo xam ne dañ ko bañ a bañ ba nga xam ne day mel ne moom digg daf leen def day rëy loo xam ne kese moom ba léegi si duñ ko baal digg woowu nag dafa am lu ci lënt ñu bari danañ ci lim rek yenti yëf yett ba yent bu njëkk ba mooy moom benn la ci al arbaa moom yi ak weeru tabaski weeru tam xarit
ñoom ñett ñoo taxaloo boo génn bu sa ba ca des taxaloo mi ngi mel ne gaaw ak jigéen waaye yàlla def nag daf ne tey yi moom seen diggante daanaka xaw naa ma diggante nag mu xam daanaka jege na juróom-benn waaye téewu ko caa bokk ndax dëkk yi gën a sori nga xam ne boo jégee sa benn tànk yaa ngi dugg ci benn frontière bi sa Sénégal téewu ko bokk Sénégal kon benn la ci gis suñu war a doon ak mbind ak waaye ñaareel doon koy ci weer yi nga xam ne ci la nit di waaj di aji mag ca la bokk weer yi ñuy waaj ngir dem mag yaar mooy weeru koor yi weeru digg bii ñu nekk diggu Tabaski ak fukki fan benn fan ñaari fan ñett ba fukki fan ci weeru Tabaski kon tam xarit kenn bu ca arma rajab kenn bu ca arma ngir fas yéene aji waaye weeru koor yi deesu ca arma fas yéene aji kenn du ca arma kon boobu am na lu mu leen jiitoo ko lan leen jiitoo moom mooy moom ci moom la ñuy armale ngir fas yéene aji weeru koor yi liñ ci bokk lépp nag nit dana ca waaj dem joxe la muy joxe waajtaayu dem waaye tax bu nag ñu dee ko na waaye weeru digg moom muy aji ku nekk te lay armal bis bu demee ba àgg moo tax suñu baax ne weeri aj mooy Shawwal di Korite Ramadan diggu Tabaski ak fukki fan yi jëkk ci weeru Tabaski waaye ñetteel bi nga xam ne moom rek moo ko am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenti yoon la am aj yéenti yoon la waaye yëpp ñett yëpp ci weeru digg la ko def weer wa nga xam ne ca la ajee Makka mooy weeru Tabaski waaye ci weeru digg bi ci la waajoo ca la ko fasoo dem armal bi weer bi desee ñaari fan wala ñett door a dem ne Makka ngir aji loola ba léegi si ñuy jógee fu bari ci adduna bi Madina dañuy wàcc armale na lépp yàlla aat kon loolu it jiitoo na ko ñetti moroomam yow soxna Aysa radiyallaahu anhaa yonent bi Mustafa ma ràcc ci lu dul mooy aw dikki yéen yooyu ñam ma sa umra ji bu njëkk ba mooy boobu bu siiw boobu lool ñu koy wax umratul Hudaybiya mooy boobu mu waajal woon bëgg dem Makka waaw Makka ne boobu mën a nekk ren te moom du mën a moom da ngay wàññi bu déwén nga dellu si te moom ba muy jóg jàmm dong ko taxaw a jóg doonte mbooloo ma bari woon waaye rek ca la yàlla doxal ñuy waxtaan ba déwénante ca ne feeg nangami ak kenn du song sama ñu koy wax song ci la soo ko fat si wàcce saaru lëm benn ak nam toll ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw noonu la tax jàmm am na lii ñoroon nañ ko sax defaree fii nee nañ juróom-ñaar fukki gëléem lañ fa defar ya ñoroon daal di summi seen armal ya sol mbubb yee solo ba ci déwén si ñu dellu si waat déwén boogee déwén soo see nag moom la ñuy wax umratul qadaa la ñoroon daal nañ ko dabaat rek li ma dëkk a wax mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba am juróom-benn ci umratul Hudaybiya mooy soxla bi ma bi si topp mooy bi ca déwén si rek juróom-ñaari moom la am fu andi wax ne wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum mooy jamono yooyu ñu toll woon nga xam dañ leen bu ngeen dem bu ngeen dikk fa mastaysara min al hajj wala tahliqu ruusakum hatta yablugha al hadyu mahillah waaye ñetteelu yoonu umra ba moom dañuy tuddee umratul ji'raan moom ma nga amoon amal fatxi juróom-ñetteelu at gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Makka
waaye nag moo taseeg wala ñu seetloo lañ jëlee woon te xarab su ne ñëpp waaj dayu jëkk ku ne yor ko ñu dem am rajo waaye ñeenteelu umra mooy boobu bii mu aja woon ajam bu siiw boobu mu doon dénkaane boobee nga xam ne daj na àdduna kap ba tey ji ba taxaw suñu borom di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaam loolu mi ngi amoon fukkeelu at la gannaaw Yonent bi ne Madina kon menn at la jël muy atum juróom-ñeent dem na juróom-benn moom ta sotti bu dem juróom-ñaar mu sotti bu dem juróom-ñett daal di jéeg juróom-ñeent at dem ci fukkeel ba yàlla fa muy jéeg sallallahu alayhi wa sallam kon boog faw ab laaj dugg ci ne ñi nga xam ne ñoo yore diine lu tax weeru dul qaada wala dil qaada dañuy maas xaaf bi ca kaw parce que yàlla léeg-léeg mu nekk du léeg-léeg mu nekk bi ci wax ji lay sotti waaye benn kon lan mooy liggéeyu ñu tëb diine ci tuuma ju rek muy tuuma weer woowu ak li na ci moom lépp ci ay ngëneel yu ngëneel yeneen ñetti weer yi nga xam ñoom lañ bokk lim ne ñoom ñii lu ci way def ci lu baax yàlla da koy ful lu ci way def ci sa fan yàlla da koy topp ku koy def ko waaye yéene ko daal moo ne suñu bu mag bi nekkoon njëriñ te ñu ngi Tuubaa leeraloon na bu baax a baax nit ki ak kami topp li may wax ni ci heure diggu Tabaski koo ne nañ bàyyi ba weer wi dee mu nangu la loolu lañ tax ñuy xaar ba weer wi dee nee na woon ku bëgg a àgg ci yàlla dem ci yàlla soxlawul war a waay bu gaaw wala war a waay bu sawar wala bu baax dëgg bi ñu ko tuddee suñu tam moo xam day naaw wala di dox ci kaw jiir bi waaye tegal sa tànk rek ci sunna si mooy ja sallallahu alayhi wa sallam looy def rek xamal la ne fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal rek bu ci jéem a xam la ndax Yonent bi defukum ci neent yàlla dara du neex nee na loolu nag bu mel ne bu jafe ci yow jamono bu koy dégg demal seeti koo xam ne man nga teg tànkam te musu koo teg te fa su koy ree teg mukk ci biir ak ci bitti nga tax ko ndax ku dugg ci néeg bu tàng bu fekkee day liw ba dugg ci bu yàggee rek war a waaye bu tàng jër ci bitti yi bu duggee fu set léegi di set bañ wàll ko ci ko nee na nag koor mu ta doon bu nekk xam mi doon mooy koo xam ne day dem nit ñi topp ci moom mu xam loolu fa muy teg nag ci xam-xam ak ca man koo def ba noppi nag di gërësu nit ñi lépp lu leen aada bëgg a teg mooy ne leen loolu aada ji muy wax nag mooy aada joo xam ne daa dox jëm fii ma wax nii aada joo xam ne daa dox jëm ci yàq pas-pasu nit wala dox jëm ci bokkaale ak yàlla wala dox jëm ci tuumaal weer woo xam ne bi yoonu nekkul ci ku sa picc la moo ko bind man talaba al-usula al-jalil sunnat ar-rasul sàmm moo ko bokkut ak àll jàpp ak mooy di mooy ki koy def nit yu ma kenn mooy koo xam ne dafa dugg ci teen te coowareem dugg ci ñu di ko génne ba digganteem ak suuf teen ba ak kaw teen xaaj mu dégg te bu koy xëcc naan doqe kooka jëriñ moom nga naan téye dana téye ci xel dana téye ci ay yox ak i tànk lu mu yor loo xam ne dana mën a moy dana ko moyee bu mu ko def ñaa ne lañu moyee ci sunu jeune bi fa jàppal sunu rasul bi an yulaazim mutii'an laa yamliik am na beneen téere bu ñu wax rek walaazim man laa yazaalu
koo xam ne ma nga teg tànkam fañ ko tegloon ci saa yi ak ci bët loolu luñ bët doo gis tànkam lu dul rek seet yaquuduhu bil ilmi wal ibaada moom moomay yëpp gannaaw kii topp na ko sëñ bi wax na bu mu ne da koo yeeyoo bu mu ne ñi la ko fekk rek muy aada waaye yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi fadli ba koy wommat bu rafet koo xam ne ñëpp ci xam te duna dem leen maa ngi dikk ay ci lañ ñu def ñi lañ koy def ba noppi nag di leen gestu képp koo ci xam ne yaa nga téye woon aada yi démb yoo xam ne daa dox jëm ci bokkaale daa dox jëm ci woyofal pas-pas daa dox jëm ci woyofal lépp lu diis fas ko yéene tàgg moo tax alkul aada fexe ba nit ñi di jéetal ak a maye ci loolu digg bi ci la bokk ndax kat du digg bi kese bu yàggutoo weer yu tax sam xarit moom itam am digg la diggu kam moom it kat am na ñoo xam ne naan kii nañ fa bàyyeewul digg bi lañ ko bàyyee ndax ñoo bokk wóoruñu ko ñoom léegi nag jamono dox na ba wetti nañ seen bopp ndax weer woowee su ma wàññi kenn dara sëriñ bii bu ci woote bis bi muy woote nag dañ gis kon am na fi lu tamit ci weer yi weer yëpp nag weer yàlla kon kama yurabbihi bi fadlil aada lu mat di jàngaleen di yar nit ñi di leen bàyyi loo aaday démb joo xam ne doxut jëm ci lu dul waaye fan la gis dem ñàkkal fayda lu am fayda te loolu ku ca jaar wàcc ko léegi tey jëm ci lu waaye fan parce que téefam diggante ak suñu borom muy pas-pas te ko pas-pasam mooy dugg ci léegi nag kaa nekk jàll jàll suñ ci waaw mbokk yi ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké ba pare ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko ak njàngale mu am solo moom nga xam ne def na ko xutba Cheikh Mouhamadou Rafahil boo toogee di ko teewlu rek yow ci sa bopp da nga ci am mbégte da nga ci am yëg-yëg ndax boo dee xool rek tey vidéo bi nga xam ne si ne am waa jox nañ leen ko ngeen di ko seetaan xoolal personnel yi nga xam ne si ne ñi nga fi toogoon di déglu biñ leen di filmo ni ñuy xoolee Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké nga xam ne ñoom dañoo jël maanaam jox ko xaq bu baax a baax a baax a baax ndax lan njariñ li nga xam ne si ne ma ngay jógee ci Cheikh sëñ Ahmadou Rafahil di jëm si ci ñoom ndax Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké day waxtaan di jàngale mu am solo moo xam ne comme exemple tey bi demee ci xutba tay bi muy wax ki nga xam ne si ne dafa dugg ci kër nit ki maanaam doon am lu mu fa jël romboon ay kuur ak ay tuq ci ëtt bi léegi bi mu duggee ba ci biir mu ñëwaat génn fekku fa li nga xam ne si ne moo di bagage yooyu nga mën cee dégg ne maanaam ki nga xam ne si ne dafa jógoon dem tey di sàcc ji maanaam romb ngànnaay ci buntu kër bi jël au lieu que mu jël ko àndale ko wala mu jël ko teg ko feneen maanaam defu ko waaye daf ko romb jàll dem jël li nga xam ne li muy jël ba pare ñëw na génn fekkatu fa loola nga xam ne seen romb na fa moo day kuur ak yi ci aju léegi xam nga ne kuur yooyu kon am na ku ko jël déplacé ko am na ku ko fa jëlee ndax kuur yi jëlewu fa boppam kon kooka ba mu jëlee yi loolu ba pare gis na ne kuur yi jëlee nañ ko fi kon am na tiit am ne ak jaaxle bu baax a baax ci boppam ndax kuur yooyu nga xam ne si ne romboon nag fi te pare rombaatu ko fi te nit ko fa jëlee kon jaaxle day nekk foofu ak tiit day nekk foofu kon dañuy wax ne ak njub rek moo am solo ak njub moo am solo ndax boo jubee doo xalaat bay dugg ci kërub jaamoor wala ngay dugg ci néegub jaamoor ba di fa romb gànnaay ba génn romb fekkatoo ko fa di am ak tiit kon loolu lépp ci ñàkk a jub da cay bopp waaye buñ ko dégloo bu baax it dañ ciy déggee yeneen jàngale yoo xam ne si ne dafay jariñ doomu aadama bi ndax Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké day njàngale moo xam ne si ne dafa am solo lool nga mën cee tënkee njàngum diine mën cee tënkee njàngum li nga xam ne si ne moo di aada ak ay cosaan ndax boo demee ba ñu wax ne ci digg ak li nga xam ne si moo di tabaski
ak di nga xam ne si am na beneen weer bu waxoon dama jàppatul weer ba waaye wax na ci digg yi maanaam li ci aju ak lan li nga xam ne si ne doomu aadama bi fonk na ko wala mag ñi fonkoon nan ko yooyu yëpp ci aada la. kon Cheikh Mouhamadou Rafahi ñi ngi leen di ñaan rek saa su ne ngeen di wëy di ñu topp incha allah ngeen di ko mën di teewlu bu baax a baax waaye ñi ngi leen di ñaan saa su ne tam ngeen di abonné tey partage képp koo xam ne si ne abonné go wala sa xel génnoon ci abonné bi ñu ngi lay laaj ñi ngi lay ñaan nga abonné te boo abonné ba pare ñu ngi lay ñaan nga di ko like bi def ci am solo ndax like day gën a may doole vidéo bi ba pare partage bi tamit da koy gën a may doole kon loolu ñu ngi leen ko bàyyi loo xel bu baax di leen ko sàkku nag di leen ko dagaan mooy like ak partage kon xam naa vidéo bi fii leen koy yamale rek balay gën a gudd ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax ñi ngi tuub nag bu baax a baax ci kàddu yi xaw a dëng yi donte ndax bëgg gin bëgg rek waxtaan wi ak fonk gin ko fonk ak yitte gin ko jox ak idée bi ñu ko jox lañ bëgg rek ngeen concentré ci yéen it di ko teewlu di ci jamono jànge lu bari ndax yàlla dogal na ne ñun dañ ciy jànge lu bëree bëri kon dañuy sàkku rek yéen ngeen koy teewlu bu baax ndax di ci mën a jàng lu bëri fii la ñuy taxawloo ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.